asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ñu ngi nuyu bokk fu teew yëpp di nuyu bokk yi ñuy teewlu yëpp ci biir réew mi ak ci bitim réew ci turu jëwriñu Cheikh Fall ji ci Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda ñu ñaan yàlla sunu borom yàggal ak dundal lool te wéral ay cëram di jottali ab nuyoo moom Serigne Amdi Fall ak ziyaaram mu jëm ci jëwriñam ji di Cheikh Modou Mountakha mu jëwriñu Xaadimu Rasuul Serigne bi di ko jottali ab ziyaaram waaye di ko ñaanal suñu borom yàggal ak dundam lool wéeral ay cëram gannaaw li mu am jëfal ko Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul lépp mu am kàttanu mën koo jëf dànd ko taalibe yi sëñ wax ne mi ngi jottali am nuyoo ak siyaar it mu jëm si mboolem ñoom ñi nga xam ne ñoom la Cheikh Modou Mountakha jaboote muy njabootu Sëñ Tuubaa bi li dale si kër Cheikh Modou Moustapha Mbacké ba si kër Cheikh Modou Moutada sëriñ bi di leen jottali ab nuyoom ak ziyaaram di leen ñaanal it yàlla suñu borom yàggal seeni dund te wéral seeni cër sëriñ bi wax ne ñu jottali ko am nuyoo nag mu jëm si mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ñeen ñi nga xam ne yéen la bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall te ñëpp teew tey ci jotaay bii waaye muy tàmbalee nuyu bi rek ci jëwriñ ñi nga xam ne ñoo jëwriñu kër buntu kër maam Cheikh Fall yi ñu ngi ko nga xam ne bokk ak ñoom Cheikh Ibrahima mu nawloo leen lool fonk leen lool waaye ñoom it ñu jox ko cër boo xam ne bëggunoo nawlante ak moom dana bëgg rekk di ay taalibe mu leen di digal ñu di ko def tàmbalee ni ma ko waxee rek buntu ko Cheikh Modou Moustapha ba buntu kër maam Saliou Fall ñoom ñëpp teew nañ fi ak seenu njaboot ñi nga xam ne teew ñëpp yabal si nañ ñësës si ñoom ñu wuy si woote bi nga xam ne sëriñ bi woote na ko sëriñ wax na ni ñu nuyu ak di sant mbooleem ñi nga xam ne Cheikh Ibra Fall dafa gërëm seen maam wala mu gërëm seeni wajur daftoon leen ni mbooloo nu ànd di liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall bu ñu ko waxee mooy ñi ñuy tuddee seex yi sëriñ baa ngi leen di sant di leen nuyu te di leen gërëm bu ma tuddee buñu kër maam Cheikh Ibrahima Fall damay jiital kër maam Saliou Fall mu Daaru Xafoor bokk ak Cheikh Ibrahima Fall lépp waaye naka jekk nag mu ànd ak moom lépp seen njaboot a ngi fi kenn jiituwu leen ci liggéeyu Cheikh Ibrahima Fall bi sëriñ baa ngi leen di jottali am nuyoo ak i cant ak i ngërëm di jottali nuyoo sëriñ bi mu jëm si mboolem taalibe yi képp koo xam ne rek sa yaakaar génnul Sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall nga xam ne dama bokk tool bi nga xam ne ñu ñépp si la muy bay muy toolu ndigal di toolu maam Cheikh Ibrahima Fall sëriñ bi ne mi ngi leen di nuyu mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm sëriñ bi wax nag ne kàddu yi moom li mu koy tàmbalee mooy xanaa di tuub ak di tuubal mboolem koo xam ne kii nekk na si dëkk bii mbaa nga nekk feneen te wuyoo Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall te def wala nga wax si loo yëg wala loo yëgut loo xam ne wuute naa li bëggul Sëriñ Tuubaa di Cheikh Modou Mountakha sëñ bi ne mi ngi wàcce boppam ba suuf di tuubal Cheikh Modou Mountakha waaye di tuubal murid yépp nag lépp loo xam ne nii rek def nañ ko si sunu maxadi sëñ bi nee na ñu ngi koy tuubal jëm nañu Sëñ Tuubaa bii di Cheikh Modou Mountakha waaye di tuubal murid yépp nag di xamal sëriñ bi ne ko dañu delloo si rek wax ji Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saliou Mbacké waxoon ne ñàkk a mënal suñu bopp dara moo ñu indi si sëriñ bi te moo ñu boole ak moom buñ mënaloon suñu bopp dara wut suñu dara si sëriñ bi waaye lottu gu ñu lottu si suñu bopp
ci lu nu mënta ñàkk te mënuñu koo defal suñu bopp moo ñu indi fi sëriñ bi te moo ñu fi bàyyi matadi googu nag fi lañ sukkandiku nag di tuubal sëriñ bi di yaakaar mu jéggal ñu nag ndax xolam watu jóg mukk dañ la ko yëkkati di bàyyi ko ci ñi nga xam ne dañoo yaakaar sëñ Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall ndax la ñu jaayanteeg moom sore naag loolu lool kon sëriñ bi nee na mu ngi tuub di tuubal Cheikh Mouhamadou Mountakha mboolem murid yi nga xam ne ñu xam ko ak ñu xamut def nañ mbaa nu jëf mbaa nu wax lu wuteeg li nga xam ne mooy ak bëggam moom Cheikh Mouhamadou Mountakha mii sëñ Touba Xaadimu Rasuul wax nañ ni jataay bii dafay tàbbi rek ci kàddu yoo xam ne Serigne Touba waxoon na ko njaboot gi mu mel ne Serigne Abdou Lahad Mbacké yàlla na ko yàlla fayal mas na koo nettali ñun ñëpp ñu di ko dégg moom Serigne Abdou Lahad Mbacké nee na Serigne Touba daan leen digal ne leen saa bu ngeen demee ba melaw àdduna bëgg leen a jañ si boppam yéen na ngeen delloo seen bopp si yàlla si saa si te bu leen ko waay mu mel ne jotaay bii day dugg si waxi sëñ Abdou Lahad joojee sëñ Touba joojee nga xam ne moom la waxoon ak njabootam te sëñ Abdou Lahad nettali nañu ko ndax nun ay murit lañ li nu def ay murit it mooy danoo jaayante ak Serigne Touba jox ko suñu bopp na nga xam ne noonu la ko maam Cheikh Ibrahima Fall jàngalee woon defoon ko ñu di ko si roy mu wax ne loo xam ne boo ko jàppagu tuddagoo ab murit boo ko bàyyee dootoo tudd ab murit kon ku ñuy wax murit rek jëf jooj yi ak melokaan wi moo tax ñu di la tudde murit sëriñ wax nag ne nun murit li nu tënk lenn rek la muy benn baat muy ndigal ndax kenn ku ne su nun la nga jaayanteeg sëriñ bi mooy da nga ko wax ne ko loo ma digal dinaa ko def waaye loo ma tere dinaa ko bàyyi sëriñ bi dafa sëriñ Abdou Lahad dafa waxoon ni sëriñ Touba la nu jaayanteel te sëriñ Touba bi nu jaayanteel ku jaayanteeg moom jaayante nga ak rasulullahi te ku jaayanteeg rasulullahi jaayante nga ak yàlla suñu borom loola moo nu boole moo nu def nuy ay murid ndax sunub jaamu yàlla ak sunub topp yàlla lépp dafa dellu si liggéeyal sëñ Touba te gannaaw sunub jaamu yàlla mooy liggéeyal sëñ Touba te liggéeyal sëñ Touba Cheikh Ibra Fall moo nu ko jàngal kon la nuy tënk mooy doxin wa nga xam ne moom la nu Cheikh Ibra Fall woon te jàngal nu ko mooy naka jekk nu sax si ndigal yi nga xam ne mi ngi bàyyi ko sëñ Touba di ñëw ko Cheikh Ibra Fall wala di ñëw si murid yi nga xam ne murid genn bëgg rek la am muy ndigal liy bàyyi ko sëñ Touba di agsi fi moom waxtu ko noppee jëfe ni ko sëriñ Fallu mii doon nettalee saa su ne ci jataay boo xam ne Cheikh Abdou Lahad Mbacké amoon na ko ak sëriñ Modou Fallu Fall ba sëñ Abdou Lahad di ko wax ni ko sunu ñaari kër yi mbañ seeni mbañ mooy kër Cheikh Ibra Fall mbañam mooy ndigal jógee kër sëñ Touba egsi fi te jëfewuñ ko wala nu delloo waaye liñ mbañum kër sëñ Touba mooy ñàkk a digle yaari mbañ yooyu nag waruñu see tàbbi fenn wala fa suñu yéene tàbbi si nun ñi nga xam ne ñoo féete kër maam Cheikh Ibrahima Fall li nu jaayanteeg Cheikh Ibrahima mooy lépp lu nu sëriñ Touba digal danañ ko def loolu nag mooy sababu sëriñ bii nga xam ne mooy sëñ Amdi Fall Modou Mbenda waxtu bu jotee ndigal mu bàyyi ko si sëñ Touba Cheikh Modou Mountakha day daal di def yitteem si nu daal di jëfe ndigal li rek na nga xam ne noonu la ko Cheikh Modou Mountakha bëggee na nga ni démb nag wala démb si gannaaw wetu tisbaar Cheikh Modou Mountakha da ko woolu bi mu ko wooyee xamal ko ne ko naka jëkk yoon wii li nga xam ne moo doon ñag bi ak daa ko waggar weesuwul maam Cheikh Ibrahima Fall kon nag liggéey boobu taxawaay ba Cheikh Ibrahima Fall amoon sa wetu sëñ Touba sa jamonoy sëñ Touba Xaadimu Rasuul taxawaay boobu rek laa yittewoo njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi am ko ci wetu njabootu sëñ Touba gi daa koy xamal ne ko liggéey boobu lépp nag ma teg ko ci sa loxo maa ngi koy feddliwaat bu baax di la jox ndigal lépp lu jëm ci luy waggar Touba lépp lu jëm ci luy sàmm war may Touba ak njabootu sëñ Touba gi maa ngi lay sant nga laabirante si nga waxtaan ci ak ñii nga bokkal sëñ Touba ngir nu sàmm ko te fonk ko ndax naka jëkk sëñ Touba Cheikh Ibrahima Fall mooy Baabul Muridiin kon nag Cheikh Ibrahima Fall moo man ne jàngale ak taalibe Cheikh Ibrahima Fall it waxtu wu demee ba jamono ji jaxasoo moom it la war mu soññee nag fàttaliwaat delloosiwaat taalibe yi si li nga xam ne moo nu fi indi te bàyyi nu fi
muy yaakaar sëriñ bi rek ak nangu koo liggéey ndax sunu liggéey li muy rëy rëy weesuut bëgg gi nu bëgg sëriñ Tuubaa ba yemalewuñ ko dara te loolu si la liggéey bii nu koy liggéeyal foofu rek lañ ko mën a moo mën a doon cëslaayam muy liggéey boo xam ne duñ ci sonn duñu tàyyi duñu toqi duñu deltu ginnaaw lii sunu bëgg mooy jox ko sunu lépp ndax ki jaayante sa jëmm kon la aju sa jëmm ja taxul nuy wax kon sëriñ bi lañu jaayanteel jox ko sunu lépp sëriñ bi wax ko ne ko lii nga xam ne mooy jëmmi Touba lii nga xam ne mooy jëmmi yoon wi taxawaay ba si Cheikh Ibra Fall amoon dara soppeeku si dama koy feddali rek si yéen ñi nga xam ne yéenay njabootug maam Cheikh Ibra Fall bëgg ngeen waxtaane ko seet nu ngeen def ba mën a waggar ba mën a sàmm ba mën a taxawu war ma ji nga xam ne warloo nañ ko ak sëñ Touba si dëkkam bi ak si taalibe bi ndax sëriñ bi nett la na ni sëñ Touba day ñett lañ xamoon mu ñor ko amatum ñeenteel te ñett yooyu yëpp Cheikh Ibra Fall liggéey na si liggéey bu am solo boo xam ne ndono li nii rekk la wax na bi si jiitu dafa ne mooy taalibe yi ko yàlla booleel mu nee na comme si masaa wéetal wan na la sa bopp wan la si boppam loo xam ne bëggoo di sa morom loolaa waral doxin wii nga xam ne wala kàddu yi ñuy yëkkati danañ agsi sax si bunt boobu yi nga xam ne sëriñ bi sant nañu ko te war koo jottali muy mbooleem buntu kër ñi nga xam ne ñoom la bokkal sëñ Touba te nga xam ne day seen mbokkum taalibe wala daa jàppe boppam seen mbokkum taalibe sañ a laabiirante ak ñoom ci lépp loo xam ne luy doxal yoon wi la waaye taalibe yooyu kër goo dugg tey la fay dox nañu xam ne loolee liggéey sëñ Touba ndax buñ demee ba benn taalibe buggul di moromam te la ko sëñ Touba woon si boppam rek a tax kon kenn ku ne xam ne ni sëñ Touba ab liggéeyam si taalibe yi kenn mënu koo natt wax na li si dolliku muy alxuraan moom wax na ni ba mu xamee yàlla suñu borom wax ni keroog yomal xiyaam kenn ku ne da nga génne sa paggatéef àddina jóor nit ak jinne ak malaaka teg seen bët nee na keroog la def alxuraan muy paggatéefam moom mi jóge si yàlla jëm si rasulullaahi te jaddut fenn boo ñëwee si dëkk bii li fi nekk si ay jumaa li fi nekk si ay jàkka li fi nekk si ay daara yuy jàngale alxuraan yaakaar naa amul fenn foofu foo xamante ni fi mën nañ koo méngaleeg moom kon liggéey sëñ Touba si alxuraan ñun ñëpp teg nañ si suñu bët nee na bi si dellu ko nag mooy Touba gii nga xam ne bi mu ko sañcee juróom-ñaari at rek la fi def dellusiwaatu fi ba nu mu wujjee boromam waaye nee na diiru li muy ne si àll bi mi ngi way Touba ak di ko tagg lu mu amit fii la ko dëyal waaye sëñ Touba bi muy wax si Touba dafa ne arasahullah waxul ni yàlla dina ko aar waxul yàlla na ko yàlla aar dana yàlla aar na ko ndax Touba doonut loo xam ne dañ ko koo may wala nu sarax ko dañ ko koo jaay si njëggu lew dom ndëggu mat sëkk kenn ku ne déglu na bi nu sëriñ bi nettali yoonu géej gi wax na ni biñ ko wanee nattu yi wan ko xamal ko ne ko nii dani man daal nañ ma téye roogi bu fi roogi desee daal loolu nattu yi lu mu tiis dinaa ko yenu ba àggale ko ñu ne ko kenn mësu koo yóbbu mu ne man sama jom dékku na ko bu ma faatuwut sama jom dékku na ko nu xam ne sëñ Touba kon bi muy dem jom dong la demee waaye tey jii man mii boo ma kaata woon ni ma koy yëgee noonu la sëñ Touba doon yëgee nattu yi ñu ko doon teg waaye jom ji nga xam ne moom la diggee ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo ko yóbbu woon ba mësul ne mësul deltu ginnaaw mësta rëccu mësta salit ñu teqale ko ak li mu gën a bëgg muy ak njabootam teqale ko ak taalibeem yóbbu ko boole ko ñoo xam ne jënn yitte lañ am muy sànk ko muy lor ko muy sànk ko waaye lépp mu gànnaayoo jomam rek jom jooju nga xam ne moom la liggéey woon ak Rasulullahi te la mu jaayante woon weesuwut dëkk bii di Touba ndax kenn ku ne xam na ni ba mu jógee Daaru Salaam fii la ñëw mu mel ne lam doon sàkku wala lam doon wër fii la ko gisee ba mu jaral ko mu nangu jaayante googu diggam ak Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ñu xañ ko lépp ne ko fii ak ngay wuy ji fii ak ngay jaxajoo ak sa borom dootoo fi yëg bànneex natt buñ la teg danañ la teg ëllëg natt doo ko tax a fàtte te sañoo ne sañoo salit sañoo deltu ginnaaw te amul lenn luñ lay dimbalee lu dul natt bu ñëw dinañ leen nattu sàngam dana ñëw suba ñu boole koog ñu mën a nattu ñoo xam ne daa mel ni amuñu ab xol ñoo xam ne jënn yitte lañ amoon muy faagaagal ko muy reye li nga xam ne moo ko yëkkati woon ndax dañoo wax ni daa wax ni lii mu song kenn ku ko mas a song ba àggale ko amut moom mu ñëw ni dana ko song ba àggale ko ñee taxaw fee ne du am
yor seeni matuwaay yor seeni jumtuwaay yor seeni pexe waaye jom ak ngor moo yóbbu sëñ Tuubaa ba mu dem ba dellu si liggéey bi anam yoo xam ne faw xon a njort ki ko doon liggéeyloo wala ki taxoon mu jóg ba mu ñëw mu fayee ko nag dëkk bii di Touba sëñ Touba ñëw dëkk dëfi ndax firnde je weesuwut bi muy jaxasoog suñu borom njaareem la amee waaye lam santoon Cheikh Modou Moussa Mbacké dani ko woon na nga ma yóbbu Touba na nga samp jumaa ji na jumaa ji taxaw na yoon wi taxaw ne ko nag lii ma leen sant su ngeen ko defut yàlla dina wàcce yeneen mën def ñu def ko ndax du lu mën a ñàkk Cheikh Modou Moussa teg ngàngam ba indi sëñ Touba jébbal ko Touba mu ne fii si jumaa ji buñ doon wër sëñ Touba tey jumaa ji rek la ñu jubal jëm sëriñ Modou Moussa taxaw ba ànd ak maam Cheikh Rafal ba yoon wi taxaw loola Cheikh Rafal la ko waxoon am na ndaje mu am njaareem ba tubaab bi toogee ab diir amuñu interlocuteur xamuñu kan moo jiite yoonu murit ndax bi sëñ bi demee ñëpp nee nañ tekk ndax sëñ bi dafa doon rasulullahi ba mu àgg te li nga xam ne moo xew ginnaaw rasulullahi mënutoon a xew ginnaaw sëñ Tuubaa muy ak jaaxle si ñëpp ba nasaraan yi toogee ab diir xamuñu ku ñuy waxal xamuñu kan moo jiite yoon wi ñu woote ab daje wutub siis teg bu kenn toogul lañ jàppoon mooy siis boobee waxtu wuñ tànnee ki war a jiite yoon wi dañ naan ko jugal toog si siis bi bañ njëkkee ba war a tàmbali tubaab yi ñoo ne gis am na ku ñëwut ñu ne ku mu ñu ne Cheikh Ibra Fall Cheikh Modou Moussa Mbacké moo yónni ndaw kër Cheikh mu wooyi Baye Cheikh Ibra ba mu ñëwee dikk ba jàkkaarloog ñoom da leen a xool ba seen leen waa ko ŋàbb addiyam wàcce kaala gim kaala woon ak laa fa mi dikk jubal ba fekk Cheikh Modou Moussa fi mu toog mu sukk jox ko loxo joxoñ ko toogu ko ne ko toogu gee boo si toogul kenn du si toog waxtaan woo foofu la yam aggut boo demee si kàggu yi ñuy gëstoo di nga gis ñu def ko fa te Cheikh Rafal fekkewul toogu ga lu taxoon nu teg ko fa fekkewul it xamutoon it lu taxoon waxuñu ko lu taxoon nu woote jataay bi waaye ba mu joxee loxo Cheikh Modou Moussa daa geesu joxoñ ko toogu ga ne ko toogu gii boo si toogul kenn du si toog keroog la tubaab yi am interlocuteur muy Cheikh Modou Moussa mu donnu Serigne Touba Khadimou Rassoul lu kenn xalaatul woon ci àddina mu ànd ak Cheikh Modou Moussa nag si la ko Serigne Touba digaloon mooy na nga fexe ba jumaa ji taxaw waaye na nga fexe ba yoon wi taxaw looloo fi bàyyi Cheikh Rafal ñetti at yi mu wutu Serigne Touba si kaw suuf samp na yoon wi ba yoon wi taxaw nu xam ne Cheikh Modou Moussa moo jiitu te ginnaaw moom ku fi mag si yoon wi yaay doon Serigne Touba lii ñëpp Serigne Touba rek ba addinay tukki loola liggéey bi maam Cheikh Ibrahima Fall la waaye taxaw naat ba ndigalul jumaa ji nga xam ne moom la Serigne Touba digle woon taxaw naat ba jumaa ji si ñu tàmbali ko fondement ko liggéey ko bañ xam ne jumaa ji dootu taxaw liggéey bi dootu taxaw ndax murid yi booba sonde nañ leen bañ am pas-pasu li Serigne Touba bëgg faw nu def ko Cheikh Rafal jàngalewaat fàttaliwaat culture addiye xam ne li nu booleeg sëriñ bi mooy dañ ne ku jaay lëf te yaakaar njëgg loolu génn na sa loxo suñu laata ko xool nu xam ne li nu booleeg sëriñ bi ku joxe sa bopp desiwoo dara li si jiitu mooy sa da ngay joxe sa xol joxe sa alal joxe sa doole joxe sa lépp loola mooy tax li Sëriñ Tuubaa bëgg am jumaa ji ay malaakat sampuñu ko jumaa ji ay jinne taxawaluñ ko jumaa ji murit yee ko taxawal si njàngale mu maam Cheikh Ibrahima Fall jàngale ni ñu war a toppe Sëriñ Tuubaa te kuy wër Sëriñ Tuubaa jumaa ji rek ngay dëgmal jëm fa jumaa ji nekk fii si digg dëkk bi muy foo xam ne yàggul dara boo weesoo jumaa ji rek ab diir ñi ko fekk fii bari nañ boo ko weesoo ab diggante bu gàtt daal di dugg si àll bi nu dem ba nga mel di daw ay kilomètres te doo jeexal dëkk loolu suñ nangu ko suñ borom nangul Sëñ Tuubaa moo waral loolee kon Tuubaa gii day dëkk boo xam ne moom la suñu borom fayee Sëñ Tuubaa li gën a rëy li suñu borom fayee Sëñ Tuubaa mooy dëkk bii Sëñ Tuubaa àgg si rëdd suuf sii ne pepp suuf yi sax dañuy ramm fu nit faatoo ñu gàddu indi Tuubaa kon suñu yaakaar yi murit bu mu mën a doon ci àddina mën naa béréngu di béréngu waaye bu agsee si Sëñ Tuubaa rek day taxaw benn murit bu sa yaakaar génn Sëñ Tuubaa ci kaw àddina gii ngay dox ak ëllëg boo fi jógee benn murit bu sa yaakaar génn Sëñ Tuubaa amul gannaaw suñu yaakaar génnul Sëñ Tuubaa nag te li nu diggee ak moom mooy yaakaar ko di ko liggéeyal te yàlla tax jox ko suñu bopp ak suñu lépp war nañu saa su ne nag ñuy dellusiwaat nag si sunum xel si li nu boole ak moom addina nag moo baaxoon nu dem ba yàgg dara këf nu dem waaye li nu war nun murit mooy waxtu wu ne nuy def la sëñ bi digle woon dimbalante si aw yiw ak lu baax te bañ a dimbalante si luy noonale wala luy sorale ay xol mooy jàppante rek mooy fàttali ko li nu boole muy Sëñ Tuubaa amuñ lu moom
sëriñ bi wax nag ne Cheikh Fall fa mu ne woon ma nga fa rek fa la ak njabootam ne. nee na Cheikh Fall mës ta bëgg dara mës ta soxla dara daa waxoon sëñ Touba ne ko féetal ak yàlla yow mi ko xam rek man ma féete ak yow man mi la xam. nee na nag moom si loolu rek la bëgg a sax si la bëgg a wéy amutuk bëgg amul lu muy sakku amul lu muy wut lu dul bëgguk Cheikh Modou Mountakha bi fi sëñ Touba joxuñu dara xoolul dara soxlawul dara lii ak bëggam daal mooy lépp lu ko sëñ Mountakha digal fas na yéene ànd ko ak njabootuk maam Cheikh Fall ñu jëf ko na ko sëñ Mountakha diglee nee na loola mooy ak bëggam loolee nag la ni woon nu woo njabootuk Cheikh Fall gépp nu daje ñu fàttalente ko si suñu biir xam ne ndigal li ñëw si moom mooy dëkk bii di Touba Cheikh Modou Mountakha wax na ko ne ko war ma ji ak waggar gi lépp teg na ko si loxoy maam Cheikh Ibrahima Fall kon lu si des nun la des waaye desul si Cheikh Modou Mountakha kon lu si des rek su nun la des waaye desatul si sëñ Touba Cheikh Modou Mountakha loolu la sëñ bi ne woon da koy séddoo ak yéen ñu ngi ko bokkal ndax ndigal lu jóge sëñ Touba la jaar fi moom muy jëwriñu Cheikh Rafal sunu borom teg ko seen kanam kon lépp lu jóge sëñ Touba ak si fi moom ni mu baaxoo rek dana ko seet bokk ak yéen ñëpp li si topp nag mooy seet yoon wa nuy jaar ba li sëñ bi bëgg mu am ko loola moom si jëwriñ yi nga xam ne ñoom la tànn fa lay sosoo fa lay tàmbalee waaye li am solo daal mooy li ko sëriñ bi digal la bëggoon mu jëm si mbooleem ñi mu bokkal Cheikh Rafal waaye nag muy dolli nag ab soññi ak fàttali si ñi mu bokkal sëñ Touba ñi mu bokkal sëñ Touba ndax kenn ku ne ba nga demee ba xam ne jaayante moo fi ne dangaa jaayante ñaar nga jaayante sa dund wala sa deret wala sa cër wala loo am nga jaayante kook sëñ Touba sukk yaakaar ko jox ko sa bopp àddina ak àllaaxira loolee tàmbalee si njabootu boppam bi moom sëñ Touba tàmbalee si Cheikh Modou Moussa Mbacké mi ko jëkk a wuutu dafa jaayante ak moom sëñ Fallu dafa jaayante ak moom ba si Cheikh Modou Moutala ñëpp jaayante ak sëñ Touba tàmbalee si mag ñi nga xam ne nag danoo bokkoon ak sëñ Touba ba noppi wëlbatiku nag am ngorog yaakaar ko topp ko nag muy ñoo xam ne nawloo wuñ sëñ Touba danoo yaakaar sëñ Touba dañ koo gëm dañ koy liggéey muy ñi nga xam ne danoo àndoon ak sëñ Touba gore lool di ay rakkam di ay jarbaatam wala muy ay bokkam kenn ku si nekk cër ba nga am nga jaay ko jëndi ko ak taalibe ñooñee ñëpp sëriñ bi nee na ay bokki taalibeem lañ ay sangam lañ ay kilifaam lañ mi ngi leen di fàttali boppam di leen ko fàttali ñoom lii bëgguk sëñ Touba bi ñun ñëpp nu ànd jàpp si ba baatub sëñ Touba bii nu waggar ko ba bu ko kenn suufeel ndax sëriñ bi nee na waxtu wu nu àggee si suufeel baatub Cheikh Modou Mountakha wala nu woyefal baatub Cheikh Modou Mountakha wala ñu seetaan ku koy woyefal ba ko koy suufeel nee na nun defatuñ dara si àddina bépp murit bu mën a àgg si seetaan lii raam dugg si ñag bi ñu dem ba woyefal sëñ Touba woyefal baatub sëñ Touba woyefal kaddu Cheikh Modou Mountakha waxtu wuñ sa àggee rek defatuñ dara si kaw suuf ñun ñëpp baatub sëñ Touba bi rek moo na fi bàyyi kenn ku ne mooy sa yaakaar àddina te mooy sa yaakaar àllaaxira sëriñ bi kon ne mi ngi fàttali boppam di fàttali nun taalib bi yëpp nu xam ne lenn rek la nu am lu mënta ñàkk mooy ñu waggar baatub sëñ Touba bi naka jëkk nag looloo fi mas a am mboolem ko mas a wóotu sëñ Touba benn baat boobu rek a fi daa am su waxee jibee kenn dootu wax suñu àggee ba sëñ Touba bu waxee nag nu di si teg baat te wala ña say teg baat sax dañuy tuddoo ay murit su boobaa war na noo soññente nag te defaraat suñuy toogaay sëriñ bi wax ne nañ fàttalente loola nañ ci labirante nu xam ne mënaluñ suñ bopp dara fii nu ne asamaak fee nga xam ne fa lañ jëm foofee nag nga xam ne ku mu neex nga xëy yëngal say mbagg dara dalu la nga waaxu dem doxi sa soxla ñibbisi waaye dana àgg bis boo xamante ni bii waxtu woo xam ne bii kenn rek nga yaakaar mu fekk la fa nga ne muy sëñ Touba Xaadimu Rasuul loolu nag dañ ne ëllëg du añ du reer waaye lu mat a sedd la kon nee na sëriñ baa ngi soññi suñu bokk yëpp ñu delloo si waat suñu xel yi te xam ne dëkk bii nit ñi dañ daa jóge fu ne si àddina ñëw di fi wut si diine di fi wuti islam Touba du dëkkub commerce Touba du dëkkub tourisme Touba dëkkub diine la des fii ñëw defaroo fi waaye suñu àggee ba boo fi ñëwee wala si nga fiy defaroo leneen ngay jël loola nee na nañ ko moytu buñ fa àgg mukk sedd na sëñ baa ngi soññi ñëpp nag ñun taalib yi nga xam ne yaakaaru lu Seera Fall nag sëriñ bi nee na nu daal di jaaju nag gannaaw ndigal dong la ñuy déglu
ndigal jóge na ci sëñ Touba ñëw kër maam Cheikh Ibrahima Fall ndax sëñ Mountakha moom sëñam di lay jox ndigal sëñam di jox njabootam gii ndigal ñoom nag li ñu wax mooy ndigal li agsi na te fas nañ ko yéene jëfe ni nga xam ne noonu la ñu tàmbalee woon gannaaw ba nu sëriñ bi sante woon liggéey bii ko jiitu te ñu nekk ci ba tey mooy buntu kër yëpp àndoon nañ gisoon nañ ko ci marché bi gisoon nañ ko ci corniche bi ak yeneen liggéey yi fi jaar ñuy xamal mbooloo mi ne sëriñ bi li mu bëggoon mooy njabootu Cheikh Fall gépp jaajuwaat nag te jekkaat te xam ni ndigal li moom mi ngi fi woon màggatul nag waaye sëriñ bi yeesalaat na ko waaye sëriñ bi yokkaat na ko nag nu xam ne nun ñépp nag dana war a góorgóorlu jaaju te teewlu sëriñ ni nga xam ne noonu lañ koy liggéeyee nag sëriñ bi wax na ne dees nañ dajewaat daje yoo xam ne danañ tegaat yoon wi nga xam ne yoon woowu lañu fas yéenee jaar ngir li sëñ Tuubaa bëgg ci dëkk bi mu am ko ndax loolu mu ne su ko tënk ci jataay bii nga xam ne ci la ñu nekk waaye képp koo xam ne daal yaa ngi ci dëkk Tuubaa bii bu fekkee ni tënkuwoo ci lii nga xam ne mooy bëggug sëriñ bi ni ko sëriñ bi bëggee na yëg ni njabootu Cheikh Fall jot nañ ndigal ci fexe ba képp ku ci tënkuwut danañ fexe ba nga tënku ci mbaa nga seet weneen yoon woo jaar loolu na ko ñëpp dégg buñ nee nag ku tënkuwut ci ndigal li kenn ku ne xam nga sa bopp ndax kàddu gi yaakaar naa dana egg fépp insha allah kon nu xam ne waaw sëriñ bi sëriñ Saliou nee na Baye Fall yi am nañu ndigalul jot nañu ndigalul yor dëkk bi ci aar ko ci li fi wërta am du fi am kon loolu na ko ñëpp xam nee na dëkk bi teg nañ ko suñuy loxo waaye li sëriñ bi bëgg ci dëkk bi nee na dañoo bëgg moom koo xam ne kii mën nga ko koo xam ne mën nga ko nga nekk ci koo xam ne kii ni mënoo ko koo xam ne kii mënoo ko la ñuy aaye fa ngay bàyyi ko kër ga ngay bàyyi ko kër ga ngay bàyyi ko kilifa ga fa ne kilifa ga fa ne danañ ñëw ba ci moom danañ ñëw ba fi moom waxtaan ak moom ba xam kii li muy def moo ko ko digal ba xam kii li muy def moo ko ko digal wala yëg na ko moom wala yëgu ko wala yëg na ko wala yëgu ko bala ñu caa def dara bala nu saa def dara ndax damaa defe ne ku fi ne ndax sëñ Saliou nee na dafa defe ne ku fi ne bay tax ngay def ay manifestation yu kenn xamut waaw bay tax ngay def kenn xamul rek ñooñee koy def ci kër la ñu bàyyi ko nee na ñi koy def ñëpp ci kër la ñu bàyyi ko kër yooyee nag dañuy fexe ba xam seeni borom dañuy fexe ba xam seeni borom dem wax ak ñoom ndax dëkk bi nag nee na dëkk bi li fi ne dafa bari dafay am ñu fi ne ñoo xam ne ñii ni dafay am ñoo xam ne ñii ni bokk ñoo nun bokk noog nun nunu jàppee dëkk bi bokk noog nun pas-pas nunu jàppee dëkk bi ci am ñoo xam ne ñii ni dafa am ñoo xam ne commerce leen fi indi commerce leen fi indi waaye sëriñ bi indiwu leen fi waaye sëriñ bi indiwu leen fi damaa defee ne ñi mel noonu rek dafa defee ne ñi mel noonu ñooy def lu mel ne li fi xewoon bëkk dem ñooy def lu mel ne li fi xewoon waaye koo xam ne kii ni fii la say wayjur juddoo waaye koo xam ne kii fii la say wayjur juddoo ñu jure la fi nga màgg fi yaroo fi waroo ñeme loolu amu fi waaw ñemewuñ ko defaat waaw sëriñ bi wax na ne su ko defee lii tam bañ a doon lu yàgg lii du doon lu yàgg de ndax dëkk bi réew mi dafa yëngu te ñi def lii kat te ñi def lii mën nañoo defaat leneen mën na noo def leneen suñuy jéego daal suñuy jéego bu nu ko diibal ci li sëriñ bi bëgg ci li sëriñ bi bëgg ci dëkk bi dëkk bi daal nañ fexe ba nee na dëkk bi nañ fexe ba li sëriñ bi bëgg rek defal ko ko fi moo fi am ñu defal ko ko loolu rek la waaye nag bu mu yàgg waaw jërëjëf sëñ Saliou bu yàggee kat leneen mën naa xew nee na bu yàggee leen mën naa xew sëñ baa ngi lay gërëm bu baax di la jaajëfal ci kàddu yi kon Cheikh Falilou Fall nee na ci kàddu Serigne Cheikh Fall moom Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall ñu gën koo xam ci Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng mii toog nga xam ni mooy jëwriñu Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall
xam ne kàddu gii sëriñ Daam Sooda yoroon di wax ci loxol sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng la jaar waaye sëriñ Daam jottale ko nag mboolem kilifa yëpp waaye jottale wi day sëñ Daam mat na lool rafet na lool sëriñ Fallu nee na jot na sëkk nag waaye mbooloo mi nag daa mel ni li ëpp daje nañ fi nee kër Cheikh Ibra Fall sa maam gii daa mel ni ñëpp teew nañ fi ñoom ñëpp maas leen dégg ndigal li nag fas nañ ko yéene it jëfe ko waaye kenn ku nekk nag daje woon nañ daje mu mel nii baa ndaje mu ko jege sàkkoon nañ ay ndaw ci kër gu nekk sàkk ndaw indi ko fi ndaw yooye ba tey ñi ngi fi ndaw yooye nag dañ leen a yokk te jàppale leen te ànd ak ñoom ci liggéey bi fas yéene daal lii sëñ Muntaxa Mbàkke bëgg nga xam ne mooy bëggu sëriñ Tubaa gi mu teg ko ci loxol Cheikh Ibra Fall ñun ñëpp ñu maase ci jëfe ko rek muy waa réew mii ak waa bitim réew fépp fu fi am murit nekk te yaakaar sëriñ Tubaa war may dëkk bii dégg nga ba tàyyi sëñ bi di ko soññee ni war nan wormaal barab bii wormaal njabootu sëriñ Tubaa gi kon ndigal jug na Baay Faal fu am murit nekk na nga xam ni soo fa nekkee ca nekk woo fa baatu ndigal bii ñu digle ñaawal njortu ci ni ci sa kaw leen jëm si ñun Baay Faal yi nee li sëñ bi bëgg daal dina am baa di nga génn dëkk yow mi koy def kon ndigal laa ngoog sëñ Fallu nag loolu yi mu wax damay soññ saa bopp di soññ murit yépp kenn ba na génn fii si nun deewu sa yoonu bopp nun ñëpp dañoo tënku si ndigal loolu yi sëriñ Fallu wax sëriñ Fallu dina toog wax nu yoon wi nga xam ne moom la sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng tànnal nu ngir nu aw si nii nga xam ne noonu la nu sëriñ bi digal bu nu bàyyi koo fii kenn ku ne la nga jële fii na nga ko téye te déglu sëriñ bi ba mu jox nu ndigal wala su nuy génn di def lu wuuteeg li nu sëriñ bi digal loolu laa bëggoon ñun ñëpp nu xam asalaamaaleykum wa rahmatullahi na ñëpp tàllal te déglu sëriñ bi mi ngi ñaan